asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu baax di del si waat fii ci Al Boustan TV dikkat yéen rek ci jàngale Serigne Touba ci ay bunt yu mu mujjee ci tasawudu subaan ngir njëriñal jullit ñi ak njëriñal taalibe yi mu ne faslun fil a'daa ci cër yi nga xam ne moo nekk ci doomi aadama naka ngay sàmmonteeg yiñ la ci tere ngir jëriñu waaye ngir mucc wal tax fasul a'daa na ngeen wattu cër yi nekk ci yéen batnun biir wa lisaan ak lamin fardun ak sa pay nuy awra wa rijlaan ak sa ñaari tànk wa ay naan ak sa ñaari bët yi nga am yaddaani ak sa ñaari loxo saa bi waxaa juróom-ñaari ba usnaani sa ñaari nopp yi nga amee cër yii na nga leen sàmm jëme leen ci li tax su borom sàkk leen te moytuloo leen pexeb saytaane ngir mucc man laxaa raa anil maasi kulliha yantafi'a képp koo xam ne sàmm nga ci juróom-ñaari cër yooyee ci mooy yàlla nee na da nga mucc fal kullu képp kenn min xaa ci yooyee jumlatan ñoom ñëpp xad xaabalat baaban mina niiraani dafa jàkkaarloog benn buntu safara bu fekkee yaa ngi ciy moy te bañ a bàyyi rek buntu safara booba ci fa la lay tabal waliyaasu billah fi ma xad sabat ci la nga xam ne sax na wa man lam yakun koo xam ne nekkul xaafisan di wattu cër yooyee man yakun koo xam ne nekk nga xaafisan di wattu sa cër yi bu bañ a laal lu bon loolee di mooy yàlla ci sa cër yi laa yadxulu tabbi baaban benn buntu minal biibaani ci buntu yooyee ñu tudd fii ma yanqulu ci la nga xam ne toxal nañ ko wa man asal mawlaakum mooy sa boroom bi adduwin ci bépp cër abad faw fa baabuhaa baabun asaabuhoo xaddaa nee na buntu bi mu jàkkaar lool boo mooy tuwul boo ko tuubul mën na caa tabbi ëllëg yawmal xiyaam wa kullukum képp kenn ci yéen yusalu an ra'yi ra'a kenn ku ci ne ab sàmm nga ci la nga doon sàmm dees na laaj noo ko doon sàmmi kama bihi ata hadisu man wa a niki li nga xam ne hadisu alayhi salatu wasalam indi na ko noonu mu ko waxee kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi foofu la buntu bi daanoo insha allah ba ci vidéo yi ci topp